parce que ñu am na si ñoo xam ne sa joxe woon nañu heure bi mu deewee woon am na ñoo xam ne wax nañ exactement ni mu deewee am na ñoo xam ne tàmbali woon nañ koo dëjël est-ce que dafa ñu woon ay nàkk sax si ñenn ñi alors Pape Mamadou Seck ba ñu waxoon ne dee na mujj na dekki jàppaat nañu ko delloowaat nañu ko sa fa mu nekkoon. en tout cas moo tax lu waay di wax dëgg na ko gëstu ba mu leer. na am yenn information yi boo koy joxee foog nga gëstu ko ba mu leer alors comme dañu waxoon ne nag dafa dee ndekete deewul waa ji dafa làqatu woon sa diwaanu Touba. mujj nañ ko jëlaat tout simplement dire aatuma réeroon feeñ na. aatuma réeroon feeñ na. te feeñ na delloo nañ ko fa mu nekkoon en attendant ñuy xool l'enquête bi li muy joxe nuyu naa sama mbokki moom li nga xam ne ñu ngi biir gi à chaque fois dama leen koy wax moytu leen jël leen li nga xam ne moom mooy seen tuuru kaaraange gi lañ koy wax bu doon ci oto waaye gilet de sauvetage jël lañ ko yóbbaale foofee nga xam ne moo di biir géej ndax lu am solo la géej gi fu mu nekk nii ak taw bi neexul benn yoon bu ginnaxee rek mën ngeen réer ci biir de leen fegu moo gën faju ay te ñu door ko yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ca sa liñ doon wax sànq kii di Pape Mamadou Seck ma nga xam ne dañ waxoon ne kon dafa rëcce woon sa l'hôpital Le Dantec mujj nañu ko gisee sa diwaanu Touba foofee la laqatu woon yéen a kaay bi dikk nañ si teg nañu ko loxo nag ndax moom ak benn coroom la ñu wax ñoom la ñu tegandoo loxoom ñu ngi nekkoon sa kër sëriñam foofee nga xam ne sa diwaanu Touba sëriñam nag ma res nañu ko topp moom it yoon mën na ko topp ci lu nga xam ne dafay nëbb ku rëcc au lieu mu delloo ko mais daf ko siy jàppale ci rëcc gi yéeni kaay bi nee na mën nañ ko si topp yéeni kaay groupe des médias dafa ñëw ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kàddu nag di xam ne kon benn opposition moo am benn liste opposition moo am ci législative yi mu di wàllu Sénégal wàllu yeewi askan wi mooy liste bi nga xam ne ñoom képp ñoo nekk ci opposition bi dëgg waaye nag loolee metti na Thierno Bocoum metti na Pape Diop metti na ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition ba tax nag ñoom tontu nañu comme dëkkab dóore fa yoo koy tas Thierno Bocoum nee na Ousmane Sonko moo gën a xam ne lu muy wax du dëgg Ousmane Sonko est un menteur samay kàddu Thierno Bocoum moo ko xam leen nee na lu muy wax nii dara du ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf nag doomu Tëngéej bi nee na ko nag faw nga jéggalu Sonko faw nga jéggalu en public waaw defal yi fi gentleman rek jéggalul en public Abdourahmane loolu lay xaar ci moom Thierno Bocoum nag nee na Ousmane Sonko manipulation bu muy dox la war a bàyyi ni muy jéem a gu xelu askan wi na ko bàyyi bu waxee ne benn liste moo am opposition ñun ci boppam ñi des ñëpp liste Macky Sall la liste parallèle la loolee waxul dëgg moom moo ko xamle moom Thierno Bocoum ci yéenekaay bi waaye nag Bougane Gueye Dany ndekete yow moo teree nelaw kii di Alioune Ndoye fii ci diwaanu Ndakaaru moom ci boppam Bougane Gueye Dany moo ko teree nelaw dafa mel ni kon Alioune Ndoye dafa trompé de cible am Barthélémy Dias la war a nekk waaye moom nag cible am fu mu nekk nii Bougane Gueye Dany la nee na koo xam ne xurfaanu jàmbur loo ciy sëqatee bay dem hôpital Bougane Gueye Dany yow bokkoo ci campagne bi bokkoo ci liste yi seen liste dañ ko rejeté yow bokkoo ci législative yi demoo assemblée nationale delluwoo yóbbante woo kon looy campagne Alioune Ndoye nee na Bougane yow looy campagne yi donc yow campagne bi waroo see bokk ndax nag sa liste jàllul yéenekaay bi foofu la dikk na nag également si benn l'accident bu metti bi nga xam ne moo am sa golam zone des Niayes l'accident boo xam ne ñeent ñoo si ñàkk seen ak bakkan ñoom ñëpp ñoo bokk nag benn kër gi nga xam ne moom la ñu jógee ab famille la kon yéenekaay bi dikk na si dinaa jeexale waat ak ki nga xam ne dafa faat ab soxnam ndax bourse yi nga xam ne moom la président Macky Sall doon yóbbante maanaam transfert yi ñu jàll ci Vox Populi Pape Mamadou Seck tegaat nañu ko loxo sa Daaru Karim foofee la làqatu woon ndekete moom mi ñu waxoon ne kon dafa amoon insuffisance rénale rëcc foofee nga xam ne moo nekkoon lu daan teg pavillon spécial mujj nañu ko gis nag ñenn ñi sax waxoon nañu kon dee na kon nag Pape Mamadou Seck mujj nañu ko teg loxo Aar Sénégal bokk gis-gis mer ba futt la ñu def jëmale ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko boo fekkee da nga jàpp ne yow rek yaay opposition bi xam ne ñun amuñu dara ñuy daanee président Macky Sall parce que Ousmane Sonko liste yi si des yëpp à part Yewwi Askan Wi wàllu Macky Sall ñuy liggéeyal loolu nag la yëkkati mais neexul benn yoon waa Aar Sénégal neexul benn yoon waa bokk gis-gis Thierno Bocoum moom si digg bi la jaar nee na ko li ngay wax dara du si dëgg ay kàcc la donc Ousmane Sonko bie boo nga jéggalu Abdourahmane Diouf loolu lay sàkku nee na ko nga jéggalu en public ndax li nga wax njuumte gu rëy la Massaly moom nee na Sonko wax fa dëgg neex yàlla booy seet ku dul wax dëgg moom moo ca jiitu Massaly sa Thiès moom moo wax loolu waa coalition bokk gis-gis bu Pape Diop liggéey ñoom it mer ba futt la ñu def ci li nga xam ne mooy kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati xam nga Ousmane Sonko dafa woolu woon Aminata Touré si débat bu nga xam ne nii confrontation lay doon ñoom ñaar débat boobu nee naa ñun waa Sen TV pour dëgg ko pourquoi pas Birahim Touré sax mën na animer débat bi keroog yaa moom ak Yacine man ngeen toog
ngeen animé débat Aminata Touré Ousmane Sonko débat public wala bu leen neexee ñu yóbbu ko arène nationale ñu defee ko foofu amul nag kii huis clos. arène nationale. huis clos. defee ko foofu rek gars yi toog débat d'idée ku nekk wax sa xalaat. mais débat d'idée affaire de bopp. mais nag Aminata Touré nee na ko bañu ma débat yow de lu mën a nekk la sama débat max yow mais nag am na yoo xam ne faaw nga leeral ko bi ci njëkk bokk na ci nga condamné MFDC yi ñuy def maanaam rebelle yi mësuñu la dégg nga wax ci rebelle yi nga condamné leen boo defee loolu ba pare loolu ci la bokk li nga xam ne ci conditions yi la boobaa nag man mën naa toog ak yow def débat nga ñaawlu it li nga xam ne nga rafetlu suñu force de l'ordre yi effort yi ñuy def xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def instant bi loolu bokk na ci conditions yi ak yeneen ci ay conditions yi nga xam ne Aminata Touré moom la teg si table ji ngir mën a toog ak ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ci débat Ousmane Sonko nag fu mu nekk nii campagne électorale bi moom fu mu nekk nii campagne électorale bi moom la kuy wax te waxoo Ousmane Sonko dafa mel ni doo am buzz te kuy caravane te rombo Ousmane Sonko day mel ni sa caravane du feeñ yéen a kaay moo ko wax Walf Quotidien moom nag nee na fu mu nekk Ousmane Sonko moom moo campagne bi aar Sénégal nag moom dañoo mere Ousmane Sonko nee nañ ko li ngay wax dara du ci dëgg li ngay wax dara du ci dëgg ndax na boo demee ne ñun ñii Macky Sall si boppam moom moo ñu jënd ñun liste Macky Sall la ñu nee na moom Thierno Bocoum Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñi ku leen xool xam ne du ñu ñuy jënd donc li nga wax dara amu ci débat bi nag 4 conditions yi nga xam ne Aminata Touré teg na ko yéen kaay bi dikk na ci mbënd mi ndox mu bari mi ak naka nguur gi fu mu nekk ni mën nañ wax ne mbënd mi mooy invité surprise am ci campagne gi ndax doon na lu ko nga xam ne ni mën na ko yàqal ci li nga xam ne moo di ci campagne bi le vrai journal dafa ñëw ci législative yi dafa mel ni ñetti campagne moo am dafa mu nekk nii campagne yu Ousmane Sonko parce que Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu cohabitation la ñuy bañ seen campagne bi yëpp mooy assemblée nationale amul dëkkandoo seen assemblée nationale la ñooy am majorité Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi moom nee na ñoom majorité rek sa assemblée nationale xam nga anticiper li nga xam ne moom mooy présidentielle yi mais voilà continuer ayca ñu dem ci gëm sa bopp moom ci campagne ayca jëlal Birahim penses-tu vraiment que cohabitation boobu mën na nekk mais cohabitation. Ouais, d'accord, mais une cohabitation, ça veut dire que l'opposition remporte ou en tout cas am li ci ëpp ci ay département ci élection législative jël li ci ëpp ci ay député par rapport ak li ñuy wooye le parti au pouvoir ou la coalition au pouvoir et ses partenaires. Maintenant nag il faut jamais dire jamais en politique parce que comme j'ai dit am na des points qui sont pour l'opposition et d'autres qui sont pour le pouvoir et d'autres qui sont contre l'opposition et contre le pouvoir. Maintenant nag ce seront les électeurs qui vont juger si effectivement cette cohabitation-là pourrait se faire. Mais ce qu'il faut préciser mooy cohabitation bu amee ñu bari dañ naan ni bu amee cohabitation le président de la République mën naa tas Assemblée nationale. C'est pas possible. Il faut que mu leer. S'il y a cohabitation, c'est-à-dire que l'opposition est une majorité à l'Assemblée nationale ba war a ñëw indil ñu premier ministre ak yooyu. président bi fi ne mënu ko tas fii ak 2024. léegi nag 2024 à partir de peut-être deuxième moitié ou 2024 foofu mën nañ tas lii di Assemblée nationale. quel que soit nag président bi fi nekk mais cohabitation on ne dira jamais. On a vu ce qui s'est passé en France. En France waaw dëkkandoo dina am. cohabitation mais dëkkandoo léegi nag dëkkandoo ak ki nga xamee ne peut-être moom mooy jël. rez-de-chaussée premier étage ak deuxième étage ak ki nga xamee ni pantere rek lañ koy jox. am na ñoo xam ne moom bu ñu nekkee piéton sax bëgg na. si buntu bi nii rez-de-chaussée ñoom nañu dugg rek. moo gën a grave sax présidentielle. non législative bi am na ñoo xam ne nañu dugg rek. mais en fait ça dépend toujours le message qui est véhiculé surtout par l'opposition parce que muy l'opposition muy ku ci mel ni Bougane Gueye Dany ñoom ñëpp seen message actuellement mooy jox leen ñu assemblée boo leen bañee troisième mandat am. ok ñoom mooy boo xoolee seen loolu yëpp boo ko tënkee ñoom ñëpp seen i wax yëpp lenn la mooy donnez-nous l'assemblée pour qu'il n'y ait pas un troisième mandat parce que bu ñu xësee ba am assemblée en tant qu'opposant dootu mën a teg lu président du mën a def lu ko nekk mais nag attention c'est pas parce que tu vois beaucoup de personnes derrière toi ci say meeting ak say caravane
que ñooñu dañ leen di ci urne que l'opposition en soi daal di soudé véritablement. mais bloc boobu nag commencé naa entaché wu ndax Ousmane Sonko bu waxee ne benn opposition moo am mu Yewwi Wallu ñi des liste Macky Sall la bés bu ñu demee assemblée nationale c'est sûr que ne aar Sénégal dana fa am ay député Yewwi ak Wallu daañu fa am ay député Bokk Gis-Gis mën na fa am ay député Pape Djibril Fall mën na fa am ay député et puis nga dem assemblée nationale nga bëgg leen ñoom opposition bi nekkaa leen ñu def bloc ngir jàkkaarloo ña fa nekk ñoom dinañ la waxoon ne démb kat yaa waxoon ne ñun fee la ñu bokk. Il a été mal conseillé par ce propos tenu. Erreur de communication et stratégie. Est-ce qu'il est même conseillé wala est-ce que dina déglu conseil ci wàllu communication. lu mu ci mën ci doon da jàppale ne foofee nga xam ne moo di si source a benn caravane Ousmane Sonko moo doon romb caravane Ousmane Sonko moo doon romb sa commune bu Daara xam nga nag caravane bi muy romb Yacine am ñoo xam ne nii benn village chérifien la ay sëriñ nañu am ku fa taxawal kenn si ñoom de ba muy wax bi caravane Ousmane Sonko di romb dafa ba muy wax aji laata muy yegg ci saal bi dafa teeri jee clinique bi ana mu sax clinique bi clinique Daara Mbayeen moom aji saar la doon wax de si bi caravane baa ngi romb rek caravane Ousmane Sonko dana aji ba avant mu daan saar avant muy daanu ci saareen bi waa ji yegg chérif bi de kaw lañ ko def mu yegg ñu rawale ko sa Daara Mbayeen keneen ka mu àndaloon gis loolu ndaw fëx moom it yeggu di turu aji ji keneen ka nga xam ne nag nee nañu benn ndaw bu nga xam ne moom it ña contrôle la moom loxo bi la ñu doon jaas en tout cas loolu mi ngi xewee nee nañu source a nee nañu bu caravane bu Ousmane Sonko doon romb sa commune bu Daara aji di waajoo saar aji gi moom saar gi yeggu ci mais dafa ne aji rek moom aji rek saar rek ñu yóbbu clinique xam naa dafa am ku mu doon oo waaw mais au lieu ñu aji non aja ñu waxtaane ba tey ci source a ak nag kàddu yi Thierno Bocoum mais Thierno Bocoum nga xam nga lu muy mer bariwul Thierno Bocoum lu muy ñàngal bariwul lu muy mer bariwul mais nag il est vraiment pas dans des verbiages waaw mais mere na Ousmane Sonko bu demee ba ne Ousmane Sonko bay rebaptiser Ousmane Sonko violeur et menteur c'est parce que Thierno Bocoum mer na donc loolu la source a wax Thierno Bocoum moom moo ci dikk yéenekaay bi dikk na également si niñ tegee loxo kii di Pape Mamadou Seck ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy réew mi quotidien wax nañ ko sànq li nga xam ne moom mooy Pape Diop mobilisé na sa Ziguinchor débat Sonko ak Aminata Touré fixé na li nga xam ne moom mooy ay conditions Yewwi Wallu benn opposition rek moo am te muy Yewwi Wallu loolu nag Ousmane Sonko moom moo ko wax yeneen liste yi nga xam ne dañ leen créé yëpp liste parallèle la maanaam liste président Macky Sall la loolu moom moo ko wax loolee nag waa Aar Sénégal tontu nañu ko Abdoulaye Daouda Diallo tontu na Ousmane Sonko ci njëkk yi cher yi kon nag division tàmbali na ci opposition bi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di réew mi quotidien Sonko traîné dans la boue ndax nag kàddu yoo mu yëkkati ne benn liste opposition moo fi am liste bu baax bi mooy liste Yewwi Wallu Aar Sénégal nee na ko loolu du dëgg amul Aliou Sow nee na ko Allah n'aime pas les menteurs moom Aliou Sow loolu la tontu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko kon nag opposition bi daanaka ñoom ñëpp mer nañu ayca ñu dem ci l'observateur ak nag li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko kàddu yamu yëkkati yéen kaay bi def na si taxaw seetlu ak andi na ci ay détails jëm ci kii di Pape Mamadou Seck ni ñu ko tegee loxo ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy campagne bi ba tey campagne bi ak nag ki nga xam ne moom mooy alerte Habib Niang sort du lot lors du passage de Mimi Touré kon nag moom Habib Niang sa diwaanu Thiès bi fa Mimi Touré di jàll moom nag mobilisation bu mat sëkk la def daal di nag teeru ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré te xam ne na foofee amatul combat la xewoon sa local yi dootu fa xewaat dañuy renverser li nga xam ne moom mooy tendance bi ñu Sonko remporte la campagne populaire nee nañ nag campagne bi wax fa dëgg neex yàlla bu fekkee am na koo xam ne moo jël buzz bi koo xam ne fu mu dem diiraan bi topp ko mobilisation bu mat sëkk la def kookee nee nañu ndam boobee raaye boobee médaille d'or bi takkal nañ ko Ousmane Sonko ndax na nee nañu Ousmane Sonko fu mu romb ndiiraan yi topp ko mobilisation bi comme présidentielle bi ni maître Madické Niang nekkoon star bi fu mu dem toj ko rajax Ousmane Sonko bii législative yi nee nañ moo nekkee star waaw jigéen ñi nag Maimouna Bousso man maa ko def star gis nga Maimouna Bousso waaw moom Maimouna Bousso si kaw oto waa Yewwi Askan sañ sa toog am nu mu toogee Maimouna Bousso
fu mu romb am na ñoo xam ne karawaati bi romb même nga seen fu mu toogee moom mooy def naa cee saar yi waa aar seen jigéen ñi dañu yaru waaw aar Sénégal jigéen ñi kii moo ci nekk sama doom baay bi waay moom sa si la nekk ak ñan Pape Djibril Fall moom ku jigéen ki xaw moo ko ak kan benn bokk yaakaar Aminata Touré moo nekkee star bi parce que moom parfois mu mayee bàjjen bi de yoole bi ngay gis mu jékki-jékki fëgg dënn bi nga ne Pape Djibril Fall la jigéen ñi moom ki nga xam ne moom mooy numéro 2 siwul Pape Djibril Fall moom moo nekk kii PDF waaw Pape Djibril gisoo karaté wam yi démb waaw gis naa non vidéo dama ko fàttali jël vidéo Pape Djibril Fall bi muy karaté bu subaa ma may leen Pape Djibril Fall bi mu nekk ndekete xaw ma woon ne ceinture noire la mosuma ko xam loolu suba dinañ ko ñëw également Serigne Diouf ndekete këram gi moom it wax alerte daam lan alerte loolu ok yaa ngi doo dem Mame Mbaye merci beaucoup aywa dañuy jàll si xibaar yi léegi nga ànd seeg Birahim Diadji Touré ayca kon mën nañ